erreur boo xamante ni jumaa yu bari danga ko ciy gis imaam yu bari dañuy def erreur bi te nag yàlla dina leen ci laaj ndax responsabilité bi yan lañ ko dénk. yàlla dina la laaj yow bu dee imaam nga wala bokk responsable jumaa ji mooy na ngeen ci wax mbir mi leer avant yàlla di leen laaj bés pénc. ndax nit ñi bu ñu dajalooyee mbooloo ñëw di julli si jumaa ñëw déglu imaam te xamuñu dara ci li imaam di wax ndax imaam bi arab rek la làq te nit ñi duñu ay arab dégguñu arab wala imaam bu làqee arab def ci bu dee jumaa ji ay saraxu la ñoo ci gën a bari saraxu la lay làq wala bu dee ay pël lay gën a làq du làq olof te lu gën a bari ci nit ñi olof lañ dégg da ngay gis mécaniciens yi ñëw commerçant yi ñëw toog waaye déglu arab la ñuy dégg saraxule la ñuy dégg pulaar la ñuy dégg duñu fa dégg benn kàddu olof ba jóge fa te duñu xam dara ci lu imaam bi wax. te nag amul benn bu yonent bu yàlla yónni lu dul daf ko yónni mooy communication di jàll moom ak nit ñi nga xamante ni ci ñooñ la leen yàlla yónni wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi ndax li yubayyina lahum mu mën leen leeral mbir mi mu leer. waaye da ngay gis imaam bi jël kayit bi wala boog liir ba mu jeex nit ñi boo leen laajee lan la imaam doon wax xamu ko te ki ñëwoon da doon bokkaale imaam mu ngi wax ci bokkaale moom xamu ko ki doon ñëw xëy na mu ngi ci bidaa te imaam mu ngi naan bidaa dafa xaraam xamu ko ki doon ñëw commerçant la day sàcc wala boog day wax lu dul dëgg ci commerçant imaam mu ngi doon wax ci loolu mais xamu ko ndax arab la làq ak làqam moom waaye làqul lu ñëpp dégg kon dañ leen làq olof même bu dee da ngeen di làq seen làq waaye làq leen olof nit ñi mën a dégg bu ñëwee ci xutba yi mu am sens sinon rek yàlla dina la laaj yow mii di imam te nag responsable nga fa la nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin